asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla junni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Muntaxa Basiru di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam wéral ay cëram ba yéenam ak taxawaayam ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom defal ko ci li koy njortam mu ànd ko njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp. noonu yi li ñuy nuyu it mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp rawatina barab bii ñu taxaw di siyaare bu baax a baax di nuyu sëriñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Saliou Mbacké di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram ba yéenam ak taxawaayam ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom lelo ko ci lu kawe njortam. sëñ Modou Bara ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax di sant bu baax rawatina barab bii ñu toog tey muy dal bii ñu dal tey ñëw fi ñu ñëpp te dara indi ñu fi lu liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké di sant bu baax it ndax sant gi weesuwut lu rut sëriñ Saliou moom yi day sëriñ Touba moo waxoon ne liggéey gi mu daan liggéeyloo jaam ñi ngir bëggul leen di jariñ teg naa ko ci loxob sëriñ Saliou. loolu nag moo taxoon nijaayam sëriñ Abdoulaye Jaxate waxoon ne xel kom ridwaanu xaddimu maa képp kuy sàkku ngërmal yàlla demal xel kom bu la pënd bu dëggee seeram aramal na sawara kon fàggu téef mënut weesu lii. kon daje gii ñu daje fii te dara taxu ñu daje fi lu liggéeyal sëriñ Saliou ñoo ngi ñaan tawféex jiñ ci bëgg yàlla na dëppoog tawféex ji ñu bëgg ñu ñëpp muy ngërëmal sëriñ Saliou. loolu nag sëñ Modou dafa firnde ci lu bare ndax barab bii ñu nekk ki ko sanc ku ne xam ne ne bi mu koy sanc ne ko ci sancin woo xam ne sancin wu métti la waxoon neexutu tudd waaye nag nin ko mën a tàmbale rek mooy ku ne xam ne ne 91 yàggut ci Zaïr ndax diir bu gàtt bi mu ko sancee fii ci Daaru Neuf la ko sëñ Saliou njëkkee tàmbale ginnaaw bu ñu toogee xilaafa kon taw fii ji ñu ci am ak sant mënu ko weesu. loolu nag mooy fàggu teef ci ko Serigne Touba defaloon moom Cheikh Saliou ndax yërmande ji mu amoon ak yërmande ji nekkoon ci moom loolu moo dëppoo li daji ci lépp ci daara ji rawatina daara ji ñu nekk muy daara yi 10 am na luñ ci mat a jàngee loo xam ne ni yàgg na fi am na bis boo xam ne duñu ko mas a fàtte mukk suñu diggante ak sëñ Saliou jamono boo xam ne dafa masaana ñëw ci daara ji fekk fi dongo yi waaw bi mu ñëwee moom sëñ Saliou diir bu gàtt fekk na fi dongo yi waaye fekkin wi mu leen fi fekkee doon loo xam ne lu ko gënal la ci jamono yooya moo tax ku ne xam ne ne yërmande rek la fi sëñ Saliou bëggoon kon ñu ngi sant bu baax a baax lii nag dara mënu ko weesu lu ak mbégte ndax ay nit ñoo xam ne bokkuñu ndey bokkuñu baay daje ci benn barab bokk ndey bokk baay yaa ngi dégg bokk lu ñuy naan bu na àndee dañuy mel ni ñoo bokk ndey bokk baay loolu sëñ Modou Bara ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa rek moo ko def te loolu sëñ biin moo ko ñaanoon moo waxoon ne yaa rabbi yal ij'al muridina maa fii xismika zanina wa sam la aj maa yàlla maa ngi lay ñaan nga aar murid yëpp def leen ñu nekk benn ànd fu nu mën a ne kon nag ñoo ngi ñaan bu baax a baax ñu yàgg koo fekke yàgg koo tal yàlla may ñu kattan gu ñu ko mënee te it at mu jot ñu ci rey ay nagi nag ci barkeb Cheikh Saliou ñu ngi sant bu baax a baax rawatina barab bii ñu nekk nga xamante ni tey fi leen fekk waa kër sëñ ñaan Jóob rawatina sëñ Fallu mi nga xamante ni mooy jëwriñu café gi tey ñu ñëpp ñu ànd ci ak mbokki taalibe yëpp sëñ Modou ñu ngi sant bu baax a baax ñu yàgg koo teewee yàgg koo fekkee kon jërëjëf yal na yàlla faj aju yëpp barke Cheikh Saliou Mbaye kon su ko defee ma jox sëñ